asalaamaaleykum gars yi j'espère que vous allez bien moi ça va super bien tey dañu ñëw pour def beneen vidéo tey bi nag dama leen wan dañuy dribbler si Efootball jotoon naa def beneen vidéo mais boobu gars yi comprendre ñu ko woon et tout moo tax ma defaat tey beneen vidéo nag mais tey nag balaa ñoo commencé ma leen wax ngeen like vidéo ngeen partage surtout ngeen abonné xam naa yéen koy fàtte mais dee leen abonné dina ma jàppale ma gën a développer chaîne bi tout d'abord xam nga yóbbu paramètre voilà légende la nag léegi dama koy def débutant pour nga xamante ne joueurs yi duñu marqué bu baax joueur IA bi duñu marqué bu baax léegi su may joué wala leen dribble yi nu ñu koy defee tout pour mu gën a leer seen bopp voilà am bés. mais tout d'abord ma leen wax tamit joueurs yi moom da ngay xool joueurs yoo xamante ne bon dañuy am dribble yi nga xam ne moom nga soxla comme bu ma xoolee Neymar soo xoolee détail de joueur Neymar de joueur voilà. moom dribble yu mu yor fin de ciseau la ak double contact ak virgule roulette voilà dribble yaa ngi nii mais bi si gën a efficace te gën a yomb mooy double contact mooy dribble boo xam te day effacer facilement adversaire am donc man moom laa am habitude di ko bës et tout voilà boo dañuy dugg léegi si match bi moo war leen ni ñuy dribbler ak booy dribble yan astuce ngay def xam nga mën nga ñëw xam nañuy bës ak dribble mais doo ko mën def boo dajee adversaire et tout. waaw ñu commencé suma passé voilà comme fi joueur marqué ni léegi booy dribble comme aile bi ngay dem nii foofu ngay bës sprint bësaale analogue bi léegi comme boo defee nii day dem bës sprint bësaale analogue bi et tout waaw bës sprint bës analogue bi voilà comme nii rek arrière defaat nii voilà bës dribble bës nii arrière voilà comme ni ñu koy gisee rek. mais comme dans le feu de l'action si benn match et tout booy jouer dribble ba ngay dem ba comme boo accéléré ba si adversaire bi ay ralentir bés dribble bi mu dem accéléré ralentir bés dribble bi voilà c'est plus facile di dugal ak dribble bi voilà comme ni ma ko double contact moo gën a yomb mais am na yeneen dribble aussi yoo xamante ne c'est efficace mais yooyu je pense que c'est pas 100% sûr comme Dribbler fii passe naa fii voilà mu def nii voilà affaire yi comme crise bi dóor bii mooy CR7 comme CR7 bi muy def quoi day boobu naa leen booy kii moo koy def dóor kon nag wax nga aile bi ngay dem la en fonction de aile bi ngay dem si ngay bës dirige comme bu dee si camp bu kële laa jëm foofu ngay bës da ngay bës sprint dirige analogue bi aile boobu noonu waaw waaw mu jël bal ba pare wanaat leen et tout comme fii voilà fi yee dem nii comme camp bi laa jëm foofu laay bës daal di koy bës sprint ak analogue bësandoo directionné analogue bu dee voilà dribble bi mën da ngay def côté comme nii voilà da ngay diriger fii ba pare def ko nii voilà am na yeneen ay Philippe Falab et tout xoolal voilà nii Neymar moom dribble yi mu am dafa bëri et tout dribble waaw yomb na en fait adversaire fi ngay dem adversaire bu dee côté gauche a nekk côté droite mais la plupart du temps c'est ci kanam lay dem quoi donc am na joueurs yi comme Figo yi amuñu ko donc boo defee nii day def roulade daal di dem comme voilà ci roulade lay def et tout joueur bu nekk am na ko mais da nga xool joueur boo xam ne am na double contact comme Pedri fii mën naa ñëw bés ko enlever tout c'est facile et simple. j'espère que comprendre ngeen vidéo may wax ngeen wax ngeen partage ngeen abonné dina ma jàppale bu baax a baax te aussi bi mooy je pense last vidéo aussi année 2023 bii nii 2024 nag beneen projet la indi beneen façon beneen kii voilà yeneen vidéo yu bokk la fii et tout ay concept boo si amee xalaat tamit wax leen ma ci commentaire yi yan projet laa war a def et tout mais xalaat naa benn projet boo xam ne moom laa war a def pour 2023 et tout